jërë ngeen jëf auditeur de la 88.7 ñu dellu ziar leen bu baax dellu di leen jox seen wàccuwaay fenn fu waay mënti fay tooy rek jàppal nañu ngi lay ziar bu baax a baax di leen wax ne rek ñu waate ñu yéen ci seen programme FM saa su nekk duñu koy waxee rek dañuy boole l'utile ak l'agréable tey nag ñu andiwaat beneen ponk fas yéene koy waxtaanee li nga xamante ne nii rek ñeewal na askanu Nioro rawatina ñi nga xamante ne nii ñu ngi féetoo ci commune bu Nioro mu jëm rek ci ay mbir yoo xamante ne nii nekk na loo xamante ne nii dañ ko fi faral di nemmeeku ci loolu nag duñu ci weet ñu ngi ci ànd ak ki nga xamante ne nii moom mooy monsieur Padiata Tambidou mu fas yéene ñëw rek andi ay leeral jëmee ci yenn lenteur administrative yi nga xamante ne nii ñu ngi ko fay gis waaye jëm ci li nga xamante ne ay jafe-jafe la ci yenn acte yi nga xamante ne nii ñu ngi ko fiy faral di nemmeeku moom Padiata ñu fàttali leen nag moo nekk président association des propriétaires des terres de la commune de Dabali moom nag lañu daal di dal mbokk yi ñu fas yéene waxtaanee mbir yooyu naka la daal di tëddee ak it lan moo ko waral naka it la ñuy def ba joyanti lu ni mel balaa may def leen dama koy nuyu moom monsieur Padiata Tambidou bàyyi ko mu nuyu auditeur yi koy bàyyi xel ci la 88.7 Padiata maa ngi lay nuyu. Daado ñu ngi lay fay di nuyu auditeur ak auditrice yu rajo RIP FM. di kontaan trop ci li ngeen ñuy invité dalal tey pour ñu indi yenn leeral li nga xam ne askan yëpp ko bokk di leen sant di leen gërëm. jërëjëf ñun ñu sant la gërëm la bu baax ci déplacement bi waaye leeral yi nga daal di bëgg a andi ci mbir mu ni mel mu mel ni ay jafe-jafe la ci dëkk bi nga xamante ne nii moom mooy Nioro jëmee rek ci yenn lenteur yi jëmee ci wàllu foncier bi mu nekk mbir moo xamante ne nii ñaar wala ñett ñoo gis jamono yi yëpp moom la ñuy wax ci diwaanu Nioro yow nag tey nga taxaw ngir indi ay leeral ci lu ni mel tey Padiata dañuy njëkkee rek ci li nga xamante ne nii moom mooy lenteur administrative bi foofu lan nga fa gis ak it lan nga fa bëgg a andi ci ay leeral. waaw Nioro dafa nekk dañ am problème boo xam ne borom ñëpp ki nga xam ne ñëpp bugg a tabax yëpp ak maçon yi dañoo bokk taxaw. parce que ñu ci bëri ñu ngi la ñuy laaj autorisation de construction. mënuñ ko am parce que jotuñ seen acte administratif yi nga xam ne mairie Nioro moo ko war a délivrer. am na ay nit yoo xam ne ku mel ni man. ñoo xam ne dañoo jaay liñ jaay ñu bëgg ko utal mité. ba léegi mënuñuy mité am na ñeneen ñoo xam ne aussi dañoo jënd ba mairie oo leen laaj leen quittance ñi dem fay quittance trésor benn kilifa quittance boobu ñu ngi ko fay depuis 2024 mai 2024 ba ren. am na ñeneen ñoo xam ne 2023 ba léegi fay nañ seen quittance te mënuñu jot seen kayit yi. loolu nekk loo xam ne lu tiis la ci dëkk bi nit ñi am ci problème boo xam ne ba ñu juddoo ba léegi mosu ñuy xam rétention yi am ci délivrance acte administratif yooyu. loolu nag ñu dem am ci ñetti mbir yu dangereux benn bi mooy ñu gis ne benn commune benn maire benn conseil municipal ñooy délivrer ñetti façon yi acte administratif yoo xam ne kenn xamu ko. doo bëgg wax foofu. mooy mairie Nioro. suñ maire. day délivrer ñett façon acte administratif. yu bokkul. c'est-à-dire leeralal foofu. c'est-à-dire am na acte administratif boo xam ne nii. dafay am arrêté du préfet. mu délivrer ko ay nit ñooñu yor ko. muy délivrer yeneen acte administratif yoo xam ne dafa jàpp ay français di libellé. bii daf ci bind attestation d'autorisation d'occuper. mu bind lotissement Fass HLM quartier Fass HLM 10-1-1 mu bind turu waa ji. waaw rek ne est autorisé à occuper la parcelle nangam nangam. boobu mu jox ko. bii. beneen acte administratif la. mu bind commune de Nioro attestation d'autorisation d'occuper. lotissement suivant mu ne lotissement. tel suivant attestation délivrée par le délégué de quartier Ismaïla Diop quartier Fass HLM monsieur nee la nangam pièce d'identité mu def ko attributaire du parcelle temps suivant la quittance nangam mu ne la ñu beneen bi dafa am acte administratif boo xam ne moom ak préfet ñooy def loolu benn dëkk nag su buggee bind benn bi moom dafay bind attestation commune de Nioro département de Nioro commune de Nioro attestation point mu bind le maire de la commune vu pare def li muy def vu le PV nangam di conseil municipal teg su paree mu def atteste que la parcelle ni mën naa occupé frais de mutation payé avance nangam mu bind lu muy bind def ko mu bind ñu bind signer ko fait à Nioro le 30 2024
waaw loolu daf ñu jaaxal benn dëkk. man tam ñetti façon acte administratif. d'accord. Souleye bi tey moo fi newoon. ndax loolu acte administratif bi nga xamante ne nii am na ak coppite maanaam am na ak wuute ci ni nga ko waxee léegi ci mandat ki nga xamante ne nii moom mooy actuel maire ngeen ko nemmeeku. ci Momar Ba rek su toogee bind ay français ma génnee benn kayit signé joxe. te warul demee noonu pour yow. non warta demee noonu benn façon acte administratif la benn commune war a yor. Souleye bi tey dafa yor acte administratif yoo dañ bindoon nit ay garabam ñu koy génne balaay ba ñëw Modou Mbaye ñëw changé benn façon boobu la ñëpp di yor bu ko neexoon mu changé ko sax waaye benn dëkk man tam ñetti façon acte administratif yu bokkul il faut qu'on soit un peu sérieux ce qui nous pousse à dire ça suma mag monsieur le maire ji mooma def ne li tax yeneen actes yi réer yéex mu gaaw ko génne ko dafa bëgg a def toilettage et loolu lu am baax la parce que boo dëkkee ci dëkk ñu dénk la nga gis loolu da nga ko war a leeral waaye ndax man ma jënd kër ci daado jaay ma ko Ablaye ba signé ko ma indi ko pour nga miiteel ma nga ne ma demal nga ut plan de situation ma dem cadastre fay ñu jox ma plan de situation ma ñëw jox nga ne ma carte d'identité bii nga légaliser mairie nga ko légaliser su ma mairie baaxul demal police nga légaliser ma dem police légaliser fa indi jox la nga téye ko na affaire bi leerul parce que man maa ngi tudd Pa Diatta Tambédou loolu rek li ma laaj yëpp jox naa la ko yeneen yi attestation délégué de quartier la am. xanaa kon Pa Diatta dafay def mutation ci turu keneen wala nu mu demee noonu. non man maa jaay daado. waaw d'accord. kayit gu may jaay daado. moom ngay. kayitu ñoor la Ablaye Beye ma ko Ablaye Ba ko sa ñëwoon. daado dem pour miitu ko mu dugal loolu daado ba pare teg ko na ko xaaral Pa Diatta la. 8 mois ci lañ nekk. d'accord. kenn ki. dañ ko jaay kër mu am autorisation d'occuper bu délégué de quartier bi. dem yóbbu ay kayitam. yóbbu ko. mu ne ko mënuma ko signé parce que acte bii délégué de quartier. mënuma basé si kayitam signé ko d'accord nañ. su ko neexee ba mu vérifié ba leer. d'accord nañ ci moom loolu nuñ d'accord parce que dañ bëgg mbiri leer. keneen jënd kër ci keneen. kër gi Modou Mbaye ko signé. nga yóbbu acte administratif bu Modou Mbaye signé. ak lu jim laaj yëpp mu téye ko du ko délivrer. ñu jàpp ne nag maire comme oote na. ne dafa am lu lëndëm te moom lu lëndëm yépp ci moom la dem. parce que nit boo ko rejeté un document administratif war nga ko wax na lii moo tax mais ci xolam bu sedd rek la koy def amul leen lu mu rejeté tegal ko nit ñi soo demee laajte ñu ne xaaral ba maire ñëw moi je dis que mes actes c'est depuis 2000 mon ami là c'est en 2024 te kilifa la. bu ko tabax jënd kër. 8 millions mu téye ko mais loolu du problème luy d'accord nañ ci pour waxtaan moom mais li ñuy jaaxal mooy. monsieur le maire dafa am doom ju tudd Abdou Ndéné Ba. jënd kër googu mu jënd ko. kayiti délégué de quartier bu Ismaïla Diop mu ngi nii ma yore moom la yor. ñu bind ci. kayit gi Yatta Ba moo ko moom. nee la tel. jaay numéro 7 bis. kayit délégué bu muy bañ. moom la doomam ji jëndee. lii ma téye. mooy session bi. ñu ne Yatta Ba moo jaay Abdou Ndéné Ba nee tel à Dakar en 93 nee le 29/9/1993 à Dakar. numéro pièce ñu bind ko moo ko jaay juróomi million doomam jënd ko kër gi moo nekk boo kër gu parcelle bu jàkkaarloog kër ñoom Kébé. dend kër Kodou Bayane. jàkkaarloo kër Farsow de l'autre côté. mu jënd ko 7 bus. mooy bi nekk ci angle bi. waaw. jël kayit googu. gu délégué de quartier bi. miiteel si doomam après ñun bañal ma ko man muy rakkam. bañal ko ñeneen ñoo xam ne si dëkk bi lañ dëkk juddoo fi yaroo fi bañal ko maam Babou mu nga xam ne fii la jël jënd fi ay kayit yor ko bañal ko keneen ak keneen bañal ko kilifa goo xam ne ni ñoo yem rang parce que kooku. santut ba wala li ngay wax fii tamit est-ce que c'est vérifié li nga naan lim bañal Pa Diatta bañal ko keneen moom la nangul doomam. non lii kay dafa leer dama téye acte de cession bi. téye lii. kayit gii. moom leen jaay kii te defar na ko kayit mais loolu ça c'est moins dangereux. man ci dëkk bi laa dëkk juddoo fi yoroo fi jëm di sama mag musuma ko wax DG grand rek laa koy wax. musuma ko monsieur le maire grand laa koy wax. ma am sumay kayit mun a dugg signé
mu signeel alaaji wàkk rakkam kayiti kër goo xam ne nii terrain bi c'est à usage maraîcher groupement jigéen ñi ñoo ko moomoon ñu jënd ko maa ngi ak acte de vente bi ñu jënd ko mu fa doon liggéey ñu arrêté liggéey bi mu wutal ko kayit waaw nit nooy nekkee ci lëndëm ne da ngay leeral loolu ku mën a def loolu war a mën a defal Paa Jaata kayiti këram goo xam ne kayit la gu ànd ak tur ak sant maire bi nga remplacé signé ko beneen bi kayit la goo xam ne délégué de quartier moo ko def mu ànd ak plan de situation bu cadastre parce que Paa Jaata tamit la tudd du sa rakk joo bokk ndey ak bàyyi du sa doom. kon su ma la déggee mbir mi dafa am ku mu am ndey ak ku mu amul ndey. ku mu am ndey ku mu amul ndey googu la ñuy laajte mu dëñ maçon yëpp taxaw nañ dëkk fii. maçon yëpp taxaw nañ. amul kenn ku la wax ne laaj na autorisation de construire am ko et j'interpelle le conseil municipal parce que le conseil municipal ñoo d'accord ci luy jëm di def parce que conseil municipal boo gis fi bi am nga mbokk ñi jaay wala rak wala bàyyi joo am kayiti kër délivré ñu ko ba léegi ñëpp am nañ ko. ñu toog di ko seetaan ci loolu léegi lenteur boobu ngay wax ci autorisation de. tayeef la day seet ñu ko neex rek mu jox leen ñu ko naqari wax déggu dama ne xoolal nu muy libalee kayiti kër yi nga xam ne day taxaw rek bind rek tappe rek génne il a l'habitude et il a le plaisir de faire du mal aux autres. Et la générosité de gérer ses propres affaires. Il nous dit que Nioro est étouffé nous sommes d'accord. waaye li fi ëpp boo demee yoonu Darou Salam moo ko moom li fi ëpp soo demee yoonu Porokhane moo ko moom li fi ëpp soo demee yoonu Mbàpp yi moo ko moom li fi ëpp ci biir dëkk bi moo ko moom. waaw mais ñu bàyyi xel it ne loolu bi mu koy moom nekkul ci mandaawam aussi. lu ci bëri nekkul ci mandaam. waaye lim def Darou Salam daabali mënoon na ko dindi mu ko dem collecté àll bi yëpp daabali dindiwu ko seetaan ko. Tafa Thiam mu ngi fa dem yor fa loo xam ne amul fa kayit Tafa nga ko seetaan ñooñ bu ñu meloon moom mu demee noonu on ne demande rien lu leerut bu mu ko signé lu leer na ko signé bu mu seet signé tamit parce que lii suñ ko bàyyee nit dana yóbbu extrait mu ne jëm na neexoo ma du ma la ci extrait bi. Non si parce que lii si kër yi kenn loolu te loolu j'interpelle le conseil municipal. conseil municipal aussi ndax dëkk bi. benn dëkk nu muy amee ñett façon acte administratif c'est du jamais vu. Jim n'a pas le droit de faire moins que ses prédécesseurs ak Ablaye ba dëkk bi dafa yokkoon même moom bu ayam gi neexul amuñ change lu ne xew fi waaw nañu dimbale ba suñ maçon yi tabax suñ gune yi Nioro la dafa am engouement bi de construire avec les jeunes dafa bëri il se soucie pas de cette jeunesse yuy construire mu tey seen kayiti kër yi toog si sans aucune raison parce que sama bopp moo tax laay waxee. est-ce que tamit jéem ngeen a def démarche pour xam lii nga xamante ne moom mooy acte yu am wuute yu différent yi lan moo ko andi. non jëm. moom boppam Nioro duñ ko defati. duñ defati c'est-à-dire. jëm ñu fal. koo ci laaj na ko ndax da nga ko defati mën a déedéet. Nous avons eu au moins l'erreur de prendre quelqu'un boo xam ne deful dara muy dara jox ko suñ destiné yi. et avec la complicité de son conseil municipal dama ne conseil mi xam nañ ku ci ne jëm lii muy def nit ñaa ngi yuuxu amul benn conseil municipal bu yëgu na jëm nit ñaa ngi yuuxu seen kër yi lu tax waxuñ laajuñ ko ne ko li acte yi lu tax lii léegi lu tax li moi j'interpelle le conseil municipal man waxatuma ak jëm le conseil municipal ñu leeral ñu ñetti façon acte yi suñ ma laajee ma indil leen ko ñetti façon acte yi ban moo ci bu wax lenteur administrative bi ku ma am ndey bi ñoom ñi laajal ñu ko comme ñoo ñu fa représenté loolu moo ñu jaaxal. fi mu ne moom dajale na les conseils de quartier CDQ na leen Nioro est agressé loolu c'est dangereux Nioro n'est pas agressé. Il y a des textes et des règles yu déterminer la limite de la commune de Nioro. Étant le premier magistrat de la ville si Nioro est administré. Est-ce que quand ñu def pétition wala quand ñu marché mooy régler solution bi. Non. C'est inélégant. Il y a l'autorité compétente à faire ça. Il n'a qu'à écrire intenter benn procédure d'extension de la commune des part et d'autre mais il joue avec les gens il respecte même pas CDQ yu ma woon beneen bi. pour la commune de Dabali. extension bi ngay wax foofu laa jëm si
ndax laal nga sànq sax commune de Dabali ndax nekk na loo xamante ne nii kii ñi ko sekk ci commune yi fu ci demee ni Darou Salam commune bu Dabali ak commune bu Proxaan nekk nañ ñi nga xamante ne nii jàpp nañ ne ñoom ñoo sekk commune bu Nioro tey ci extension boobu jàpp nañ ne it demoon a def ay démarches ngir daje ak waxtaan ñi nga xamante ne nii moom mooy maire yooyu ngir trouver solution ngir ñu gën a am extension boobu ngay wax ci commune bu Nioro. loolu man maa seete Jim Momar. toog di ko xaar ba presque ay 1 heure. y avait Cheikh Ahmed Tidiane Wilane. y avait Pass Diaw y avait Arou y avait tout le monde. ñu toog ma ne ko Jim moi j'ai des intérêts. à Dabali. te xeex bi li ma dégg ngay wax amut. y avait Wakali. damaa bëgg. nga toog ak maire yooyu dans l'intercommunal dañu seet nu ko la ñuy defee. j'ai discuté avec Samba Sall. mu ne ma Jim Momar lu mu soxla ma defal ko suñ mag la te man Dabali Nioro laa dëkk. dama jàpp rek Nioro mooy Almadi. man maa ngi Grand Dakar. damay départ pour ñëw foofu. su ma départ pour ñëw Nioro matut 10 minutes te Nioro laa jàngi foofu laa amee lu ne ma dem ci Tafa Thiam mu ne ma Jim yónni na Cheikh Wilane ñuy waxtaan ba ci biir mu génne ko ci wax ji. waxtaan naag son conseiller municipal man mi aussi seeti naa son conseiller municipal ma soog a ñu wax ba pare ñu ne nañ waxtaan ñooñu na ko loo soxla laaj na ko mais deful leen nawle dafa jàpp li gën a garaaw mu ne Tafa. moom daal mbër la. ay Paa Diatta yow tamit nag. non loolu tel quel maanaam newlawul sax Tafa Thiam mun a sàmbal ce gosse là qui était là ma doon ko dimbale. est-ce que je vais me déplacer pour les voir pour autre mu ne peut-être ça je peux voir Alsane Ba mais tant ma loolu doy ñu waxtaan kon ne waxtaan na moom nous sommes allés la rencontrer maak Ousmane Ly ñu waxtaan lépp lu ma xool mu dindi ci génn ci jàpp ñooñu comme ay je ne sais pas ñooñu na ko wax ñu loo bëgg ñu defal la ko parce que li ngay laaj ñun loolu lañ bëgg ñun Nioro lañ dëkk te Nioro pour que nit ñi am dëkkuwaay nous sommes preneurs Tafa ne ko li ma lotisoon fii yëpp 50% yi waa Nioro laa ko jox ñun bañ demee ba xam ne lii sottiwut te suñ tool yaa ngi Dabali nous sommes organisés au nombre de 35 sur les 35 les 33 sont d'accord pour ñu dem seeti le maire de Dabali nous sommes allés rencontrer le maire de Dabali dans son bureau ñu ne ko ñun Nioro dañu am problème dëkkuwaay suñ dëkk tool yi yii sës nañ ci dëkk bi yii yaa ngi koy délibéré nit ñi di ko joxe dañ bëgg nga délibéré suñu tool yi. le maire nañu dama di ndaw te doog a door. xam naa Nioro su ngeen ñëwutoon du ma mos a laal tooli Nioro yi. et ça je prends l'imam Abdou Wahab en témoin mu ngi foon du ma ko mos a laal waaye fi mu ne. comme yéen a ko bëgg may leen ma ngeen waxtaan ngeen wax ma nu ngeen ko bëggee le maire génn. ñu toog ci salle bi ñu créé fa benn commission. ma jiite ko. ñu waxtaan ñu proposé na ko comme yaay fay urbanisme yaay def lii soo ñu lu tuddee 50% maire bi nañu lu ngeen ñu wax d'accord naa waaye dama leen ci yokkal 50% yu may jël. les 40% waa Nioro yi laa koy jox. 50% maanaam 50% propriétaire. bu ñu ne propriétaire ñu ne tool bii. Daado moo ko moom. 20 parcelles la. Daado mooy jël 10 yi mairie bi jël 10 yi. d'accord mairie bi mu ne. 10 yu may jël. yéen waa Nioro yi yéenay nekk ci commission bi. ak suma waa Dabali 10 yu may jël 35% yi waa Nioro yi laa koy joxaat. cela veut dire quoi. 85% Nioro 15% Dabali qui dira mieux am ay borom tool yi ñoom d'accorduñ maire ne képp ku d'accord jéggal toolam muy Matar Dramé ak Mour Lay amul ku d'accord ci boo déparé fu Nioro di yem ak Darou Salam ba Dabali ba Nioro yem ak Dabali ba fu Nioro yem ak Dabali non fu Dabali Darou Salam yem ak Dabali foofu lañ déparé dem ba fu ba Kër Bakka Fass Ngéyeen ñooñu ñëpp ci d'accord ñun ñooñu ñoo constitué wu en collectif di dem mun nañu
su ngeen jógee koo ci réunion bi da ngay dem ku ci ne waxtaan ak sa famille ku ci ne dem waxtaan ak famille ñu jàpp jour ku ci ne. nga taxaw ànd ak la commission ñu dem natt sa tool yi nga xam ñaata nga am suñ paree yaay ñëw compter sa bopp li nga am. amul lu gën a leer loolu. mais pas foofu da nga fay taxaw tuuti ndax gis nañ ne ci dalee ci lii di kii bi douanier yi jëm côté Kër Bakka bi ngay wax loolu gis comment nañ fay gis ñi nga xamante ne ni moom mooy ay périmètres maraîchers yu ñu fay gis te loolu it jàpp nañu ne ci ni nga ko waxee bu fekkee ci lañu sukkandiku wàllu googu ci commune bu Dabali la daal di bokk ci wàllu délibération yi naka ngeen def ba jote ci ndax yow bokk nga ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo jëriñu ci tool yooyu. bon commune de Dabali. dafa am ñoo xam ne Omar Ba moo leen délibéré woon. je rappelle que le maire Samba Sall ba mu toogee ba léegi délibéré benn hectare. wax nañu ko. na bu nit ñi ñëwutoon vers lui. fii la koy bàyyi bu ko état laajee rek mu joxe. ñu ñu nañu. am ngeen délibération ñu ne waaw ñu ne ñun de amul benn archive. te gis nañ ne fayu leen ku ci ne na dem fay. ils nous ont demandé on est allé payer. D'accord. parce que am nañ délibération. parce que tey y a des champs. yu ñoom Samba Cissé ñoom Ousmane Tambédou. maire yu Nioro moo njëkk a délibéré pour jox ko sapeur yi def 15 hectares. bañ demee ba ci biir ñu ne ko waroo délibéré mairie Dabali mooy délibéré. mais délibération boobu la mairie de Nioro l'a fait sans avertir borom tool yi bañ demee ba dugg ci association yi ba commencé di natt. tey lañ fi gis loo xam ne mosuñ ko gis dem nañ fekk na tool yëpp tool mu lay drame yi. yëpp sapeur jël nañ ko ñoom Samba Cissé seen 80% sapeur jël nañ ko ñoom Thiam ñoom xadi kër ñoom Baye Niass ñoom xadi fa am. seen tool yi moom 100% jël nañ ko. kan moo la délibéré loolu. mairie Nioro ko délibéré woon ñu ne ko waroo ko délibéré. D'accord. dem leen mais ba mu demee Dabali a fekk réplique lu Nioro waxoon. mu dugal ñu ci loolu yëpp. ñoom Ousmane Ndiaye kër imam Abdou Salam lépp fekk joxaat na ko. paramètre liñ ciy doon daw tax ñu seeti foofu. suñu kilifa imam Abdou Salam dañ gis na toolam jël nañ joxe ko mu sonn ci trop. école bii mu nekk ci tool jàmbur la ñu gis ne demande yi bëri na ci côté état te bu ñu yéexee pare sapeur yi li ñu jël rek dafa doy sapeur yi camp de formation la nous sommes d'accord. douane baa nga war a tabax gendarme gi ñëw leneen la nga war a ñëw ñu ne ñun nañu jox suñu tool yi lu ñu ci am kon ni di ko bay ñu ci borom dëkk dem dëkk ci amul borom tool. bu dëkk Nioro bu d'accord ci lu ñuy dox donc luy keneen di wax. ñu koy wax te dëkk Nioro. dañ fa amul tool. kon lan mooy wax ji ci diggante commune Dabali ak commune Nioro. mooy un maire qui ne sait pas là où il commence et là où il finit c'est malheureux parce que un maire la première chose. mooy borom kër na xam këram gi lu mu ci am ak lu mu amul. D'accord. nit nag bu fekkee sa kër da nga ko jaawalee kër jàmbur. da ngay jéy man suma kër rek laa mën a wax. su ma jàppalee suma kër ñoom Arona Lo gu ma takkulante. foog na maa moom ba bu ko tabax kër ñoom Arona Lo lu ma Arona Lo rusul na ma grand fii nga yem. Jim n'a qu'à aller revoir son copie dem waxtaan. mais c'est dangereux. quand le premier magistrat de la ville. dajale ses administrés. administrateurs naan leen les autorités fële lañ far parce que foofu la lem gi ne c'est manquer de respect à l'éthique et à la moralité de nos autorités. Aujourd'hui c'est pas le préfet qui délimite le plan de délimitation des communes. Préfet daf ko fekk. waa climat dit un jour que lii c'est depuis 1907 c'est vrai mais tey man sama papa décret bu mu doon jàngalee moom la keneen di jàngale sama sëdi l'affaire est très simple nous sommes dans une république régie par des textes, des lois et des règlements. Nioro se sent lésé entre guillemets amut. Nioro est étouffé par les communes. Les communes ont dit au maire de Nioro demande dis nous ce que tu veux ñu defal la ko le maire refuse wax ñu yan projet nga am ñu délibéré ko le maire refuse mais waroon na am l'élégance ba bu mu wax ne ñu ngi ni ñun ñu dem pour bañ a tas yaakaar parce que y a plus de 15 000 demandes yoo xam ne population ñoo ko demandé fay ñoo rek laa gisee demande kër nga fay 1000 francs. demande de terrain nga fay 1000 francs mairie Nioro c'est de l'escroquerie. Il doit rembourser cet argent-là aux demandeurs mu def loolu ñëw naa ñu damay leeral dafa lëndëm nga am loolu yëpp
pour ne pas briser l'élan de ces jeunes, de ces mères de famille, pères de famille, qui sont seen kër maam ba léegi, nous, au moins, ils devaient nous appeler pour nous dire vrai, bravo. Mais quand tu n'es pas dans l'élégance de faire du bon, tu prépares que c'est fi bopp yow sa bopp rek ngay xalaat doo xalaat loolu. Le maire a dit tooli waa Nioro la suuf si suufi ñaar loolu je donne ça aux jeunes de Nioro. Il dit je respecte le conseil municipal. Le maire de Dabali. Le maire Dabali. Le conseil municipal de Nioro nu ñu yem ci conseil dans les may parcelles parce que ñaari conseil municipal yi benn la. C'est ça qu'on appelle l'élégance. Il a dit yéen waa Nioro da ngeen bokk ci commission de distribution bi ba maa ngi wax ke rek je salue mon grand Ousmane Tamel mu ne am na ku dëkk Nioro ngeen xool kiyam fekk mu ne nee à Kaffrine wala nee à Dakar ñu ne bon nañ renforcer 10 personnes y compris le préfet le député du département dans la commission de distribution pour que bu njuum daaw de mën nga bokk Nioro fekk yaa ngi woon nee à Kédougou waaw ñun problème yi dëkkuwaay la ñu am Jim a cité des kër ñoom Malick Diagne seen genn wàll tool yi kaay dañ ko dugg kër googu boo fa demee ñëpp ci biir kër gi lañ ne waaye ñooñu bu ñu amee seen ay tool na dañ koy dagg jël 50% yi nit war na ko bañal noonu nit il peut rien contre ça. D'accord. Ça c'est pour l'intérêt des Niorois ku dëkkut Nioro yaa koy bañ et je demande à l'ensemble des Niorois qui ont leur terre dans les autres communes d'aller vers ces communes ñu délibérer seen tool yi lotisel leen ko balaa ñu koy ñàkk parce que le maire de Nioro prépare benn yoon su ñëw nañu voilà il va au conseil il demande à son conseil de l'accompagner pour mu def extension defu ko na demande extension bu ñëwee nañu def naa extension dañ bokk xeex li nit ñi ànd ci waaye kaa leen marche leen def leen pétition contre qui pour demander quelque chose dans la santaane pétition. Il a dit ça au CDQ. Il a attaqué au préfet. Il a attaqué à l'urbanisme. Il attaque à tout lu xew rek mu wax bu ñëwee def 2 jours dem loolu du suñu wax ji. dañoo wax sànq lu am solo acte 3 de la décentralisation dafa ñëw pour régler li nga xamante ne nii moom mooy problème yi ci commune yi nga wax sànq ci lu jëm ci diggante commune bu Dabali ak commune bu Nioro tey ñu gis ne commune bu Dabali mu ngi tàmbalee fi mu yem ak Nioro di lotissé jëm ci li nga xamante ne nii moom mooy dugg ci biir commune am tey loolu jàpp nañu ne prérogative am la mais tamit ni nga ko waxee sànq ci li nga xamante ne nii moom mooy dëkkuwaay bi ni mu ko mayee ak it ni nga ko waxee ki nga xamante ne ni moom mooy actuel maire bu Dabali ak relation yi nga xamante ne nii am na ko ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy doomu Nioro yi est-ce que jarutoon ñu xoolaat ko ci beneen anam bu dul bi non commune bu Dabali le maire a dit au maire de Nioro wax ñu loo bëgg ñu délibérer la ko d'accord le maire ne l'a pas fait wax ñu aussi yan projet nga am ñu seet nu ñu ciy liggéey waaw loolu moo gën c'est pas Dabali de c'est Proxaan qui a demandé ça c'est Dabali c'est Darou Salam te ñoom ñëpp ku ci ne Nioro nga dëkk loolu la ñu wax de bonne foi le maire a refusé. Ah bon? Ils se sont rencontrés à Nioro avec les autres maires mais deful leen nawle nu mu ñàkk a defee ñun ñu fi dëkk nawle ba di jox rakkam ak doomam këyit xañ ñu ko ñun parce que diw Cissé la sant kii tàmbe du kële sekk noonu la ñàkk a defee maire yi nawle maintenant les maires pour bañ a génnee waa Nioro ci coono bii ñoom ils ont commencé à lotisser de Nioro jëm foofu di ko jox waa Nioro yi parce que ñoom Nioro lañ bokk te am nañ ci droit. D'accord. nga lotissé jox 85% waa Nioro yi. képp ku bu dëkk Nioro boo amul dëkkul ja dëgg. soo defee demande nga am. mais mbaa lenteur bi ngeen di jàmbat ci commune bu Nioro jëmee ci autorisation de construire ndax du ngeen ko gisit foofu ca Dabali. lu am Nioro. amul fenn ci àdduna bi. ah bon. Nioro cas spécial la parce que nous avons un maire spécial. une gestion spéciale avec des actes administratifs spéciaux c'est dangereux waaw parce que nit da ngay respecter au moins
sa nit ki. sa nit ki. waaw pa ñu ànd ak suñu complicité technicien xam naa lu ñu dese ci waxtu aussi bariwul bu fekkee ne rek suñu technicien xaw na nu jege tuuti. su ko defee rek ñu daal di ànd ak moom bu ko defee mu daal di ubbi téléphone bi bu fekkee ne am na ñi nga xamante ne nii bëgg nañu intervenir dañuy def 88 428 99 33 88 428 99 33 ñu ngi fi dalal Pa Diatta Tambidou nekk président association des propriétaires des terres de la commune de Dabali moom moomu nag ñuy waxtaanee li nga xamante ne nii rek jëmee nañ ko ci lenteur yi nga xamante ne nii looy lenteur administrative yu ñu gis bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne nii jëm na ci acte administratif yi nga xamante ne nii am na ak wuute ci ni mu ko waxee ci commune bu Nioro ci loolu suñu complicité technicien yi dañuy ànd ak moom rek nga ubbi waale téléphone bi ñi nga xamante ne nii bëgg nañuy dugg bokk ci waxtaan bi ñu def 88 428 99 33 88 428 99 33 ñu may suñu gan mu daal di soufflé ñu del siwaat ci waxtaan bi xam naa lu ñuy dese bu tolloo ci fukki simil ci lay daal di yem mbokk yi mu ngi noonu 88 ngeen di def 428 99 33. Au cœur du Saloum, aimez la radio RIP FM sur la fréquence de modulation 88.7. allo mbokk mi. allo oui. waaw ñu ngi lay delloo ziar bu baax. di la wax ne la sa waxtaan bi am na solo. te nekk na ñëw na ci heure te ñëw na ci moment bi nga xam ne ñëpp ko soxla. tey na yaa yor suñ kàddu ñu ñëpp dëkk bi ñu ñu jaaxle na xamuñ fenn fuñ jëm pour woote wul parce que bu fekkee yow da nga yor sa alal ñu jël ko téye ko jaay la doole moom mi nga yaakaaroon tey pour mu am fu mu la féetee moo lay jaay doole nga xam ne ñu jaaxle dëkk bi toolu jaamu bi nee nañ jox lañ sa bopp nit ñi seen terrain nee nañ ko mutuelle mënoo toog ci bopp mairie pendant 3 ans loo bëgg a defal sa bopp def ko nit ñi bu ñu amee ci yow soxla duñ mën a jot ci yow yëfi égoïste kese la te di la wax la nag fi nga ko teg foofu la te combat bi du mu ci wéet ñun ñu sa ginnaaw jusqu'au bout ci kàttanu yàlla dawul bàyyiwul moom daal dina ko teg ci yoon wala ñu délégation spéciale boo mënul da ngay bàyyi sa morom yéeg defar ba mbaax maa ngi leen di remercier. jërëjëf ñu gërëm soxna soo daal di woote su nekkee ni rek mënoon na fi bàyyi li nga xamante ne nii moom mooy turam mais nag ba tey rek dina daal di am solo. ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom sunu technicien mbokk bi waxtaan baa ngi noonu ñu fàttali leen ne ñu ngi dalal monsieur Pa Diatta Tambidou nekk président association des propriétaires des terres de la commune de Dabali moom nag la ñu daal di dalal lu ñu fas yéene waxtaanee rek mbokk yi bokk na ci li nga xamante ne nii wala li ñuy waxtaanee bokk na ci lenteur administrative yi ñu gis jëmee rek ci li nga xamante ne nii moom mooy jafe-jafe la ci acte administratif yi nga xamante ne nii am na ci commune bu Nioro ci ni mu ko waxee ci ak wuute yoo xamante ne nii lañ mën na waaye it ëlëm na xelu askan bi ba tax na dinaa leen kenn wala ñaar ñoo gis rek lu ni mel la ni daal di waxtaanee moom nag mu ñëw taxaw fas yéene andi ay leexal ci lu ni mel ndax nag am na ay jéego yum ci daal di def ba nga xamante ne nii am na lu mu ca daal di taataan ci loolu nee naa leen su ngeen ci bëggee bokk da ngeen def 88 428 99 33 88 428 99 33 su ko defee rek ngeen andi seen contribution ci li nga xamante ne nii moom mooy waxtaan bi pa ñu nekkoon fu am solo muy ci li nga xamante ne nii rek moom mooy li nga xamante ne moom mooy extension bi jëmee ci commune bu Dabali commune bu Proxaan ak commune bu Daaru Salaam mu nekkoon loo xamante ne nii ni nga ko waxee naataangooy maire yi nga xamante ne nii ñoo ko sekk ak maire bu Nioro jéboon nañu ay jéego ngir rek ñu daal di ci waxtaan ngir ñu gën a mën a yokkal commune bu Nioro ab suufam ngir mu gën a mën a am ab dëkkuwaay waaye njaboot tamit ñi nga xamante ne ñu ngi fi yeewoo gën a mën a am ab dëkkuwaay mu mel ni mbir moomu ne mujjuwul antu ci ni ko naataangooy maire yi sekk ak commune bu Nioro lii di gox bi luñ ci bëggoon daal mujjewuñu ko am. waaw xam nga dañu sant ñun dañuy gërëm. di tuub ci suñu nawle yi nga xam ne ñoo nekk les maires des communes de Proxaan Daaru Salaam et Dabali. parce que wax dëgg yàlla ñu am benn équation ñu indi solution lu baax la. di wax ne ni mu amee lenteur administrative. si suñ jot suñ kayit yi. te muy tayee fi ma mat rek. soo mag lañ amee problème aussi ak les autres maires ngir tayee fam rek.
donc du nekk tayee fam ba mbir mi passé mu ñuy oo naan kaay leen ñu def lii kaay ñu jox la wax ñu loo bëgg nga ne am naa ay projet téye ko jàpp nañu sa bopp say fi bopp la nga ñëw ci dëkk bi jox waa dëkk bi xañ leen seen i kayit jox say doom ak sa rakk amuñ ci benn problème parce que suma mag day fàtte ne sa signature est établie dans une durée très courte de 5 ans yàlla def ne yàlla muy def lu ko neex ayam gi neexul amuñ benn projet bu ñëw dara ñëwul laay ba dëkk bi companal ñëpp am jàmm moom ay gi neexul benn tabax lañ fi doon tabax sottiwul ki ñu doon dimbale yàlla moom na ko alternance ñëw waa fi ne ñi fi dëkk du leen dimbale ñoom tabax seen bopp comme moom mënta indi benn projet mënta indi dara indiwul dara amul leen lu jëm indi na lii maa ko tabax waaye lu dëkk bi moom maçon yi di ci liggéey suñ doom yi am engouement di tabax du leen yombalal loolu quel est le problème. est-ce que du rupture bi tamit daa moo am effet ci dëkk bi. non lii avant rupture déggoo dama la 6 mai 2024. am na ñu am 2023 am na ñu am 2026. 2022. bon ci lim ne jëm à le plaisir de faire du mal aux populations nioroises. Paa Diatta. lu amul parce que gisuma lu tax man. loolu li ngay wax noonu di loolu accusation la wala lu mu doon loolu li ngay wax da nga koy caricaturer wala nu mu demee mais li ngay teg tamit ci nit du caricaturer magam déggoo dama la maanaam man musuma ko wax DG wala maire man mag laa ko jàpp grand rek laa koy wax suma mag la suma xarit la. mais li ngay wax lan moo koy justifier wala lan mooy expliquer. li koy xam lu koy justifier man damaa ñëw indi sumay kayit mu bañ ko defar suma rak indi kayitam depuis mai 2024 ñu fay la ko quittance mu bañ ko defar. ndax jéem nga ko jege ba xam lan moo waral loolu. non dem naa. je suis allé voir le maire 4 à 5 reprises. est-ce que yoon la sax pour nit déposer kayit di courir ci gannaaw pour nga signer ko. il est là pour signer. il est là pour délivrer des actes. ni mu toogee ba régler délibération bu benn GIE à usage maraîcher mu régler ko ba def ko kayiti kër war na ko maa def ba diligente ñeneen ñi. ndum def. ba régler kayiti Abdou Ndéné mën na def ba régler kayiti Paa Diatta wala kayiti monsieur Demba wala monsieur Samb nit ñi seen ñëpp seen liggéey bi taxaw na ñu ngi leen laaj autorisation de construction seen kër yaa ngi taxaw nu muy def ba am ñetti façon kayiti kër ci benn commune mën na ko def. loolu question la loolu moom c'est à. ñetti façon kayit ci benn commune benn conseil municipal un seul maire une seule signature. ni mu def ba maire yi oo ko na ko kaay ñu jox la loo bëgg comme dëkkuwaay nga wax te ñun Nioro lañ bokk je remercie de passage ces maires là kon ni di ko dimbale man ta sotti waa fi ne il devait prendre ses responsabilités dire à son conseil municipal et à ses CDQ que problème bi man la. Paa nag yaa ngi teg ay mbir ci ndoddu monsieur le maire te. déggoo dama ne monsieur le maire suma mag la. waaw gis nga lii. man dem naa personnellement. seeti ñu ko jege waxtaan ak ñoom. ñett ñu ngi may dégg du ma wax seen tur na leen grand bi lii muy def ba ko mais dafa dem ba foog ne pour mu signer la sa kayit de kër gi da nga ko war a saraxu l'homme ne comprend pas la cohabitation l'homme ne comprend pas la valeur de l'individu et l'urgence des jeunes de ces jeunes qui yoroon ku mën a ñëw rek pour régler un problème donc je salue de passage le conseil le CDQ de mon quartier qui ont soulevé une question hyper importante. fu mu toll jamono ji mooy litige foncier bi nga xamante ne ñu ngi koy wax foofu. mais man dama ci d'accord ak CDQ bi. parce que ñu ne foofu réserve la. d'accord naa ci fuy réserve nañ ko dooloo dëkk bi waaye dëkk bi bëri na ay réserve de. jëm fu mu dëkk réserve la ñun ñu fi dëkkoon fi ci dëkk bi. kër Aliou Coupé gi ci sa kanamam réserve la woon mu ngi fa dëkk. entre réserve bu sa naw la maire ñëw mortale ko jox ko ñeneen ñi est-ce que Soukey Ba mooy defara boppam kayit kër est-ce que Soukey Ba moo utal boppam nikaat foofu est-ce que Soukey Ba rek moo fa dëkk réserve bi ñaata mètre carré la lu ñeneen ñu fa dëkk ñoom nu ñuy def ñu tabax ba pare il faut que ñu arrêter di caaxaan jëm il joue avec les Nioro wax je pense que man su ma nekkoon à sa place le conseil de quartier dama la ñu wax dañu am dëgg je leur trouve une autre solution mais mu gaaw na annulé na loolu na annulé yeneen yi
mënoo jël. annulé na lan. acte administratif bu Sukay bi. ah bon. non man nga jël ñu ne fii Pa Diatta ak Dado ak Mame Malick ak Samba Cissé Ousmane Tambadou Ngagne Dieng ñoo fi dëkk. waaye fii de réserve la woon. voilà Pa Diatta moom am na fi ñaari kër. ñeneen ñoom tabax nañ ba pare. bon yow mu tabaxugul baal. on ne gère pas des questions si sensibles et sérieuses. mais yow yaa di foncier comme ça yaa ngi wax sànq problème mu foncier mu am Nioro ba dem na ba doomu Nioro yi amatuñu fu ñu dëkk. mais bu ñu jëlee benn nit jox ko yenn espace yoo xamante ne toll na ci plus de 3000 quelque. non foofu nag mooy erreur bi joxuñ nit ki loolu yëpp de. nu mu demee. nit ki dafa am ñaari kër. ñaari terrain. ñeneen ñi am fa ku ne y a 6 ou 7 parcelles qui sont là-bas ay nit ñu tabax ba pare les gens font de l'amalgame. D'accord. Le conseil du quartier a interpellé le maire ci benn espace boo xam ne c'est pour la mosquée et c'est normal je suis d'accord avec eux. Le maire ñëw na fii réserve la mais réserve bu nekkee 3800 mètres carrés lu tax mu génnee ci 600 mètres carrés ba yeneen yi foofu réserve la ñu fa dëkk yëpp dañu war a jóg. Je suis en phase avec le conseil de quartier d'accord je suis d'accord mais dëkk bi bari na ay réserve man su ma nekkoon à sa place je dirais aux jeunes c'est vrai lii la mais moo ut solution. mais parce que moom son problème il a le plaisir de faire du mal. Des gens qui réclament une chose et li ñuy réclamer c'est dans le droit. phrase boobu yaa ngi koy répéter rek. non dama ne. les jeunes lu ñuy réclamer c'est de leur droit. amuñ fu ñu def jumaa amuñ fu ñu def lii yow tu es le maire de la commune yow la ko yàlla dénk pour 5 ans trouve une solution par rapport à ça. surtout mais bul def kumba am ndey bul xeñ ñi parce que boo xeñee kii. ñeneen ñu fa baax foofu rek. léegi ñeneen ñàkk a commencé loolu mooy coow li. beneen bi. mooy ñun daal. ñu ngi demander aux Niorois de faire leur demande indi ko au niveau de la commission. ñu may leen ay kër. ñu ngi demander au conseil municipal de Nioro ku ci bëgg na def demande. parce que le conseil municipal de Dabal na daay may conseil municipal mais xam nga nit ku demande duñ la may. ku def demande dañ la may. Inch'Allah. ñu ngi demander aussi aux autres maires Nioro est étouffé. de faire la même chose Alsane Mbaye Moustapha fi ngay def ci BIT bi ñu ngi lay ñaan nga yàkkamti ko may ko waa Nioro yi amul fi mu dëkkuwaay te bu dee jëm rek kenn du am foo dëkk bu mu ko topp nañu ci seet ñu ngi koy ñaan moom Jim Mamat xaalis bii mu jëloon pour dem dépôt rek xam ne ñaata dépôt la xaalis bi na ko dolloo. demande de terrain yu ñuy demandé 1000 francs. demande de terrain yu ñuy fay. fii rek la am man de demande yu ma jot yëpp amagul fay. jërëjëf te fii nit ñi dañ am na dolloo xaalis boobu. ñu ngi sant. jërëjëf toute la commission di sant di gërëm. di wax ne képp kuy wax ne yaa nga ànd ak Jim ci lii. soo ma dégloo da nga xam ne nekkul ci vraiment il n'est pas dans le bon chemin. ñu ngi koy ñaan suñu mag la suñu xarit la. na revenir à des raisons mu dem a seet qu'il pense d'abord aux jeunes de Nioro léegi ñu ngi koy ñaan aussi mu topp la voie normale pour demander extension parce que Nioro est étouffé c'est vrai. merci beaucoup jërëjëf Pa Diatta gërëm nañ la sant la bu baax a baax la ñu cëralee si waxtu daal di nañu ci sax xuus lu baax bari waaye rek ñu daal di jéggaluwaat bu baax a baax suñu technicien mbir mi moo ko laaj ngir ñu andi ay leeral ndax mbir mi doo ko cof faaw rek nga dem ba nga xamante ne nii la ca biir lépp ñu daal di ko génnee kon mbokk yi ñu gërëm leen sant leen ñu ko daloon fi ki nga xamante ne moom mooy monsieur Pa Diatta Tambidou nekk ki nga xamante ne moom mooy président association ñii di propriétaire terre yi féetewoo ci commune bu Dabali ci kàddu gi àndoon ceeg Mame Dado Dieng ci xarale gi soxna Fatim Touré dig daje beneen bu ci yàlla sunu borom àndee waaye lu ñu mel nag am nañu njortu daal di ko wéyal di ko gën di rek yaatal ci li nga xamante ne nii rek moom mooy gox goxaan yi ci jafe-jafe yu